أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñoo ngi leen di waxati assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw biñ santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a ne mbokk yi tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci benn talsam boo xam ne mi ngi ko tëggee lamu xanna jaxadin di juróom-ñaari xaraf yoo xam ne juróom-ñaari baat la baat yi nag fi nga xam ne fa la jóge dëgg-dëgg mu ngi ci baraxuut di talsam boo xam ne gaaw na lool ci génne nit kaso talsam la boo xam ne gaaw na lool ci wàllu nopp talsam la boo xam ne gaaw na lool ci wàllu kuy lijjanti visa ngir bëgg a tukki waaye lenn lu si nekk nag dafa am ay yoon yoo xam ne moom lañ koy defee bu dee kuy lijjanti visa la ca gën mooy nga boole ko ak yaasin loolu secret boppam la bu dee koo xamante ni dañ kaa tëj kaso yoon woowu moom lañ bëgg a jàngale bu dee ci wàllu nopp am na beneen yoon juróom-ñaari baat yi nag lii la lax tax tiilu max tax tiilu xax tax tiilu nax tax tiilu jax tax tiilu xax tax tiilu dax tax tiilu mooy juróom-ñaari baat yu yéeme xëy na dinañ ci gën a yaatal di la fàttali yow mi nga xam ne da ngay gan ci pass bi bu fekkee ne abonné go ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi nga xam ne moom la ñuy dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gën a da wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la defal benn ci ñaar yi man nga ñu contacter ci numéro bii muy 77 684 28 28 bu dee mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab gi muy garabi kàttan yi ñu ngi leen wax ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bii muy 77 684 28 28 mbokk yi ñu defal leen ab fàttali bu néew rek ci njariñ yi nga xam ne garab gi làmboo na ko garab gii di musxam dafay yokk kàttan bu baax garab gii di musxam dafay yokk maniyu bu baax garab gii di musxam dafay dundal wallax njaan te garab la goo xam ne loolu lu néew la ci ay njariñam waaye li mu làmboo ci ay njariñ bari na lool képp ku si yittewoo moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew contacté ci numéro bi muy 77 684 28 28 incha allah rabbi di nga ci jot ci ni mu gën a gaawee mbokk yi tey ñu ñëw ak yéen ci secret bi nga xam ne moom lañ fas yéene partage ak yéen secret bi mooy lii la mu xam ne jaxatin képp koo xam ne yàlla dafa dogal ñu dugal la kaso xëy na dina am loo xam ne nag dees na ko ci nëbbu tuuti ngir mbokk yi buñ ko yittewoo rek ñu mën ñoo contacter waaye baat la boo xam ne boo ko bindee nii nga ko gisee nii jël turu ka nga xam ne moo nekk ca kaso ba nga dugal ko ci biir ak turu yaayam def xadadu nafsi ci biir boo noppee am na lim boo xam ne moom nga koy werdu bu loolu weesoo jëmmi secret bii di nga ci bind ñaar benn bi da ngay fexe ba def ko ci lu ñuy lekk waaye benn bi nag am na béréb boo xam ne moom nga koy kii am lim boo xam ne moom ngay werdu yooyu xëy na dee su ko mën a joxe publiquement ndax xam nga YouTube moom day public maanaam day penc te penc nag du caagi na lu ne fay génn moo tax ñi nga xam ne yitteel na leen dëgg mën nañu contacter ci numéro bi rek incha allah dina nañ ko baax muy 77 684 28 28 incha allah dina nañ ci jàppale bu baax a baax a baax kon mbokk yi xam naa fii la ñuy yem ak yéen tey
ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.